sëñ xale sëñ mu jaañ mii. waaw. maanaam ndeysaan may ko mu pare waaw. wax la ko delloo baax a baax. waaw sëñ Mudu. kontaan nañu wax dëgg yàlla. ndeysaan jërëjëf suñu xol sedd na de. waaw bu ñu am ñaar. la yoroon sama son ba léegi nii. ndeysaan. waaw di ku ma yàgg a topp. te man xaw ma ne woon sax yàlla xam ne mu may topp. moom su soppe la. wan Sëñ Tuubaa. sa soppe la di ku baax di koo xam ne dañuy dolli bu baax a baax. ndeysaan. ñu ngi koy ñaan Sëñ Tuubaa dolli ko jàmm. amiin amiin barke Seexul Xadiim. barke xasaay di. amiin am na ñaar ñu nekk ci bunt ci biir. parce que day doom leen bëggoon. moom ngeen bëggoon. waaw moo ci liggéey bi mu daal liggéey. moom da daa jàng ginnaaw bi de moom daana jàng nag jamono yi muy nekk daara ji. waaye bi mu fa jógee la ko bàyyi. moom fi jógee la ko bàyyi. wax nga dëgg. lasraar lay def sëriñum ñaan la. ndeysaan. waaw di jàmbaar lool. ndeysaan. waaw yaa ngi publicité. tubaarkàlla léegi nga daal di dugg ci maçon bi. waaw mu boole laag xaritam wala. mu boole ma ak sëñ Ablaye Sarr. sëñ Ablaye Sarr la boole la. doomi Baye Balla Sarr Touba Guy Mbind. ndeysaan. nga nekk ci tubaarkàlla continuer loo nga xam ne moom mooy man. waaw ndax koo xam ne sa waajur wu. nee naa la jamono yi may commencé jàng. xam nañ ko sëñ Fallou billaay xam nañ ko bu baax a baax. xam nañ ko sëñ Fallou billaay xam nañ ko bu baax a baax. dañuy dugg rek. xam nañ ko bu baax. ndeysaan. di ñaan bu baax saa borom faj aaju yëpp rek. ndeysaan ñu bokk am nañ mbégte bu baax a baax. ndeysaan ñu bokk. jaare waale gañ dégg nga bu baax a baax. ndeysaan ko alhamdulilah. ñaan lépp lu mu bëgg ci xasida yi yàlla na ko suñu Tuubaa defal. amiin barke sëñ Fallou Diop amiin waay. amiin sëñ Fallou amiin ndeysaan. moom mi sama jëwriñ la ci daara ja. ndeysaan Cheikh Mamadou Fadel Diop. ndeysaan di sama jëwriñ di sama lépp ndeysaan. moom mën naa ne la moom moo ma yar. bokk na ci nga xam ne ñoo ma yar. ndeysaan ma koy ziare bu baax a baax. di wax ne ko dugg kii nii. ak mu ñàkk dugg. yëpp mbégte la ci man. dëgg la de ndax fi mu toll ci ak yéene ji mu am ci man xam naa ko bu baax. moom sëñ Fallou Diop. chaque jour day bëgg ma nekk ci bërëb. bu ma ñëpp di déggee. ma yëngu ci dara ñëpp déggee ba ca. moo tax ñaan gi mu ma ñaanal la ko yàlla na ko suñ borom def mu jiitu ci. amiin barke Seexul Xadim. amiin sëñ Fallou Diop ñi ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax. yàlla na la yàlla defal jàmm barke Seexul Xadim di nuyu soxna Xadi Diop. di ñaanal di nuyu mboolem nu yëpp donge yëpp ma teg ko ci loxoom. ndonge Serigne Khalil ak mboolem ndonge tër bi yëpp di leen nuyu bu baax a baax di leen ziare di leen ñaanal jàmm. sëñ Muniru Mbay nga daan ne da nga nekk ci njàngam xasida mi. waaw nga mel ni da nga koo doon ci sa waajuru góor. waaw kon daa mel ni daane ko da nga ko fekk ci kër gi. kon boo jàngu dañ la ko war a laaj. nga nekk ci njàng mi. kañ nga commencé am ay programme. programme nag ñu ngi koy commencé maanaam fi ñu njëkk a commencé fanaane guddi. waaw. tawfeex dañ ko njëkk a fanaane. foofu nga njëkk a fanaane guddi. waaw 2019 la yaakaar naa. 2019. waaw 2019 la. ci nga commencé njëkk fanaane guddi. suñu xaalim jëloo sama xarit sama soppe. moo ma boole woon ak ñoom. ndeysaan maa ngi siyaar bu baax suñu Ibra. ndeysaan tamit mooy jëwriñu daayira boobu. ndeysaan ba léegi nii rek mu may woo sànq nii. ndeysaan. tu xasida moom lañ dalal bu fekkee ne tu xasida moom lañ dalal bu fekkee ne soppi nga xarit nga am di jàmm nga bëgg dugg ci émission bi mën nga def 88 628 19 émission bi mën nga def 88 628 19 05 88 05 88 loolu mooy bu mu jokk sakawtu umurin wa zanbil asin birabbil khadirin khabarun sakawtu umuri wa zanbil asin birabbil khadirin سكوت أمور وسن بلا إلا الله رب الخدير خبر رأيت أمور وسن بلا سنبرا بالخدير خبر سكوت أمور وسن بلا سن لرب الخدير خبر رأى
بالخادر عبور كل ولي بالخادر القبور وكل مهنا على مطلب إلا الله وكل مقدران فإني بالعسيم لرب الخدير القبار وكل مهن فإني بالعسيم لرب الخبر وأبلي سلاء وأبلي تخن ونور جناني وسيدني ولا أبلي سلاء وأبلي تخن لتقن ونور جناني وسيدني مستوى وحب لي نجاة وسيدني ولا وأصل أموري وسيدني لتقن ونور جناني وزيد مستوى وآخرة بوسيدني ولا وأبرز خام وفارج خمار يتقن ونور جناني وزوى وآخرج بوسيدني ولا وأبرز خام وفارج خمار يتقن ونور مالكا ولا أني بك ضربت وافية أقنى وسلم سلاما عليه يدار مصطفى وسلم سلاما عليه وثواب ميدم جاكي جاتو بابا يانغي باوان كجورك البابك كجورك Serigne Bara Mbacké Khalil Serigne Ahmadou Mbacké soxna Mame Faty Dieye Serigne Bara Mbacké Khalil Serigne Ahmadou Mbacké soxna Mame Faty daan ci yoon yi ba yàlla dogal ma ne kon man de sax bëggoon naa ko may àndal ci lan daal di joxante ay numéro may topp ci ginnaawam kon daal sa dem ci sa ñaatu ja ci yow la sabab lo ci man yow la ko suñu borom jaarale waaw programme bu ma jàngi woon ba ñëw moom mu jàng fa keneen di ko awoo suñu aatu jàng doon keneen di ko awoo suñu aatu jàng doon jàngkatu xasida yomb na waaw yomb maanaam fi mu yombe mooy xamu téye micro ni di jàng rek yomb na moom yomb na moom waaye doon jàngkatu xasida dëggantaan moom waaye doon jàngkatu xasida dëggantaan moom moom loolu moom lu jafe lu jafe la waaw lan moo tax mu jafe ma bëgg la boo ko bëggul tamit man ma xam ne may def nga xam fi nga yem ak moom waaw ndeysaan amul beneen jàngkat boo xam ne ndeysaan amul beneen jàngkat boo xam ne mi ngi lay xëcc ngir bëgg nga nekk ab awkat jamono yooyu avant nga nekk di kon nekk si yaatu ja
tànnal tamit def naa ci li ma ci war ndeysaan ba li nga xam ndeysaan xam naa ko ci moom xam nga ko ci waaw ba ci maamam jar dara jaaxal ma ci moom ndeysaan ndeysaan 88 628 19 05 88 628 81 08 téye la ko dun la ko def duñ la ko def waaw te man damaa seetlu ba ne ba ma dalee laaj ba léegi maanaam dem ci ay jàng maam fanaan fa ba jàng ba sama heure jot te jànguma loolu ba ma ko commencé laa ko gëj a def waaw moom bu fekkee ne da nga leen yombal sa jóg rek mën ngaa dem ca jotaay ba jógee fa sax te doo jàng waaw loolu dëgg la moom loolu lépp nag moom dama ko bi ma ko turee ba xam ko loolu ci laa génn ci loolu xam ne amul benn njëriñ kon daal fi mu toll nii ku soxla sëriñ Mounirou da ngeen di waxtaan ci nangam ak nangam ba juboo ca loolu ay kàddu waaw mu ñëw jàngalal ndax dama koo def sama métier comme ni ma defee maçon bi sama métier ndax képp ku may jox sànce damay waxaale ak yow bu juboo noonu may waxaale yow ci maçon bi noonu laay waxaale ak yow ba nga xam ne tëgg nañ ci ay kàddu donc nag la nga xamante ni moo ci war dëgg-dëgg boo ko mënul du ma la ko forcé waaye dina am loo xamante ni danañ ko teg suñu diggante ñu ñaar te bu ñu paree loolu da nga ko teg sama si loxo ndax bu dul man it di ñii may àndal nga xam ne dañoo bàyyi seen i métier bàyyi seen lépp nga war a am loo xam ne da nga koy teg seen doonte mburóom ndékki sax ñu mën ko jënd da ciy baax la war a jël pour nga jàngal ma dama jël sama bopp misaal rek mais mën na doon keneen mu war la génn dëkk bi waaw bu boobaa moom da ngeen di waxtaan ci période boo xam ne ni dina mën a waaw dina mën a fat dara dina mën a jël oto bi ba dese wala yeewu gars yi waaw nga dese dara sa poche loolu koy da ngeen waxtaan loolu koy fay ko mat sëkk la loolu koy fay la kon commencé ngaa fayeeku ñu ngi ci yoon ñu ngi ñaan am bay fayeeku daal téeméeri junni ak ñaar 19 05 88 628 81 08 tabarkalla sëñ Mounirou Mbaye day fayeeku waaw noonu la mënu see ñàkk ndax ginnaaw daa metti tey day jël temps te mboolee lay topp te dañuy bàyyi seen i kër te def nga ko muy liggéey boo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la waaye leneen mën na cee juddoo muy njëriñ la adduna ak àllaaxira loolu moom tabarkalla la ku ci nekk ku la soxla war naa am nu mu def ak yow kon nag na ko nit ñi xamee noonu bu baax a baax te bañ a jàppe gars yi rek mooy ñooñu nga xam ne dañuy déplacé rek dem ci birub jàmbur rek di welli rek comme waaw tabarkalla comme ni ma koy faral di waxee tubarkalla yàlla na yàlla barkeel lépp te suñ borom def la comme fi nga bëgg a yegg yëpp nga weesu ko barke Seexul Xadim sëriñ Mounirou Mbaye ak sëñ Xadim gi wuuf ak njabootam loolu de moom boo ci saxee moom duñ dégg wuuf ak njabootam loolu de moom boo ci saxee moom duñ dégg mukk Mounirou fi wax lii wala moo fi defee tubarkalla yàlla na la ci suñ borom saxal xéwal yu bëree bëri barke Seexul Xadim xéwal yu bëree bëri barke Seexul Xadim tubarkalla mu doon barke Seexul Xadim tubarkalla mu doon barke Seexul Xadim kon léegi kuréel bi nga barke Seexul Xadim kon léegi kuréel bi nga sëñ Mounirou yor tey boo doon génn dëkk bi dem lu mel ni Gambie wala leneen ak leneen ñoom moom lay àndal waaw ñoom la ñu àndal waaw nga xam ne fi ne déggoon nañ ci lépp waaw déggoon nañ ci lépp kay loolu am nga lu jafe nag la moo tax nga mën a amul kuréelu xasida ñu ko bëgg di ci dox di ci wax rek ndax lépp loo bëgg da ngay jóg aw ci yoon wax ndeysaan maanaam min koy commencé waaw dañ daa jóg di dugg kër par kër di leen génne di leen ci soññ di ci ànd ñoom sonn ci lool maanaam yow sa awukat yi da ngeen a tàggatandoo ba ngeen doon benn suude waaw ba loolu moo waral lii tey nangu cee sonn tubarkalla boo amee programme boo ñëwee ñu seen xol dina sedd am na ci ñoo xam ne doom waaw incha allah man kay moom bu ñu amee programme moom wax dëgg si yàlla moom tipp ci digg bi rek loolu laa fas yéene tipp ci digg bi waaw comme ni ko suñu tool yi ok xaaral ñu jël nan laa def sax salaamaaleykum wa rahmatulah Baol Medias FM donc ñu ngi lay dellu siyaar bu baax a baax. kooku rajo bi la. man la Serigne Cheikh Ndiaye. Touba ci kanam. Touba ci kanam Serigne Cheikh Ndiaye. waaw Serigne Mounirou jànkat bu baax la. ndeysaan. ku sell la. ndeysaan. ku jub la. alhamdulilah. ku bëgg Serigne Touba la mboolem ku nekk ci koñ bi nangul na ko xasida yi jànkat yegg mu yegg. ndeysaan amiin waay.
waaw ku nit ku baax la ku mën a yëkkati xasida lool. ndeysaan man day ñëw ba si kër suñu kër ma dama yëkkati xasida. ndeysaan alhamdulilah. maa ngi lay koy seede bu baax ku baax. ndeysaan alhamdulilah nga xam ne waaw li mu wax lu dëggule ci moom. te dama seetlu loo xam ne. bi ma la xamee ba léegi loolu laa gis yow. muy yar gi. teggin gi. du li ma jàkkaarloo yow tax ma di ko wax. dama ko gis moo tax ma wax ko. man su ma gisoon leneen te dama la koy wax. waaye na ma la xamee woon démb. ak barki démb laa la xamee ba tey jii. mooy yar geeg teggin geeg wax ndànk geeg dal gi. lan moo waral loolu. loolu moom ab yar la rek. ku la yar. ki nu yar moom si abi bu kan lañ koy wax. ndeysaan kooku moom comme yar ku ne. ndeysaan maanaam ci yoon rek nga mën a tege. amul feneen fooy tege fudut ci yoon. ndeysaan ndax kooku moom daanaka mënuñ cee wax sax. ndeysaan mën noo wax ci moom sax. da nga yàgg ci moom ndax solu gun solu ci moom. da nga yàgg ci moom daanaka ci kanamam lañ juddoo rek. ndeysaan ko wax ndeysaan. waaw ndax bi ñuy fer rek lan ñu fa yóbbu. ndeysaan suñu rakk ji topp ci ñun. ndeysaan ngénteem lañ fa dem. ndeysaan waaw. nekk ci loxoom ba suñu borom dogal li mu dogal. ba dogal li mu dogal macha allah. loolu moo waral siyaare bu baax di ko ñaanal suñu borom. waaye fa suuf si ko ndeysaan dafa jiitu na ci barkeem. ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko. barke Seexul Xadim xam nga moo tax defar lu baax am njariñ. saa boo defaree lu baax rek. saa boo ko wanee ginnaaw mu des fi di la ñaanal. bu dee garab la muy teen muy doomu aadama. saa boo fi jógee njëriñ li ci mën a sotteeku mu fekk la fa nga tëdd. bu ku nekk ci leneen tamit boo fi jógee tamit. falal la waaw yàlla nañ ci yàlla musal. barke Seexul Xadim kon daal yar gi nekk ci yow sëñ Habib moo ko def ci yow. waaw tubarkal la yal na yàlla barkeel di sant sa waajur bu baax ndax moo la jël teg la ci loxoom. bu doon yow ak yow rek mën ngaa dem ci leneen wala nekk ci leneen. kon waajur bu baax day tàggat doom ju baax. kon koy daanaka mën na doon ay. tubarkal la 88 lay doon 628 19 05 88 628 81 08 loolu mooy bu mu jokkoo nga xam ne Serigne Mounirou Mbaye jàngatu xasida moom la ñu daal di dalal ñi nga xam ne yéen a ngi ci bitim réew mën ngeen ñu seetaan ci YouTube bi. dama doon wax ci Serigne Cheikh Ndiaye. waaw Serigne Cheikh Ndiaye bisimilah waaw. Serigne Cheikh Ndiaye moom ci Touba kanam. waaw ci Touba ci kanam. ci la liggéey di ku am pësteef koo ndeysaan xam ne jàmbaar man comme li mu wax ci man nii. waaw maam ci moom la nekk. gis naa ko ci moom waaw. ndax dafa jël engagement yoo xam ne man tax man yooyu engagement xam naa ne attanu ko. waaw ndax Touba ci kanam moom kenn ku ne xam ne ku ciy liggéey ku ne engagement la. waaw dëgg la waaw engagement la jël. dëgg la xaal bi ñu fa demee maanaam gis nañ ko. ndeysaan mu dalal ñu seen dal ba ndeysaan. tabarkal suñu xarit lool. ndeysaan siyaar bu baax yaayam. ndeysaan soxna Ndeye Sougou. ndeysaan ak soxna Awa Ndiaye rek magam. tënk ay sa baaraam mbokk mi salaamaaleykum wa rahmatulah. lay siyaare bu baax. la koy delloo bu baax a baax. xasida maa ngi lay siyaar bu baax. di am mbégte bu baax a baax ci émission bi. ndeysaan jërëjëf. am na solo lool daa fekk ndeysaan tey ñu nekk ci benn tiisu xaw a ñetti lool. waaw am sëñ Moustapha Diouf maa ngi fi nii ñoo bokk toog gars yi jàngkat yu bari ñëw nañ fi wax dëgg yàlla. ndeysaan ñu ngi leen koy masawu bu baax. waaw émission boobu noo ko naroon na fas yéene bokk ko ak. ñu ngi leen koy masawu bu baax. waaw émission boobu noo ko naroon na fas yéene bokk ko ak moom. wallaay dëgg la waaw ndax moom wax dëgg yàlla nit ku dal la. ndeysaan wallaay ci moom yaay xasida ndeysaan ndaamale ñiy déglu tamit xamaat wala xam kan mooy Serigne Mounirou ak fan la mën a incha allah xam nga da ngay rajas xam nga da ngay jàng benn aw waaw waaw kay aja tajudu bi dirhami wa dinara tajudu bi dirhami wa dinara tajudu bi dirhami wa dinara dirhami wa dinara tajudu bi dirhami wa dinara dirhami wa dinara sabun taqi abwaab kulli naar tajudu bi dirhami wa dinaar kulli naar
بكل نار تدرها بنار أبو تقي أبواب كل نار بكل نار تجود بدرهم ودينار بكل نار بكل نار تجود بدرهم ودينار تبيد كل من لها تدبرا بك سيد دارين عيشون تبرا لا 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 تلتقي أبواب بكل نار بكل نار تجود بدرهم ودينار تبنى أبواب ممن تدبر وتون من أفواه لا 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 تلتقي أبواب بكل نار بكل نار تجود بدرهم وبنار وتبكلنا تقود كل منية تبيد لكل من يأتي ويستفيد لا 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 تلتقي أبواب بكل نار بكل نار تجود بدرهم وبنار تدرد عن خارئها علينا بنبيات لم يسأل معينا لا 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 تلتقي أبواب بكل نار بكل نار تجود بدرهم وبنار تيسر العسير تكسر سواء تكسر سرى في كل باء وجادل سواء لا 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 تلتقي أبواب لا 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 تلتقي أبواب بكل نار بكل نار تجود بدرهم وبنار نال ردا من جاد بالبقاء تلتقي أبواب بكل نار بكل نار تجود بدرهم وبنار صلى وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه والأمة لا إله إلا الله وسلم على محمد سيدنا محمد وآله وصحبه والأمة من جعل القرآن إن أنزلا من لوي في يدرو إن سلام من جعل القرآن إن أنزلا إن أنزلا من لوي في يدرو من لوي في يدرو إن سلام جعل القرآن إن أنزلا إن أنزلا من لوي في يدرو إن سلام مستوى صلى وسلم عليه مع الجميع وكان لي بفضله عيش عمير على القرآن إن أنزلا إن أنزلا من ليل يدرى إن سلا مستوى صلى عليه ما بأهل المستوى ذبي وكل من نال استواء صلى على القرآن إن أنزلا إن أنزلا مع الجميع عليه ما
كما أفعل وأفضل الصلاة ما خير الصلاة عليهما كما أفاد بالكلام أفضل الصلاة ما خير الصلاة ما خير léeg-léeg mu ñëw damay gaaw jël sama téléphone arrêté ko waaw téye ko xam ne dama koy téye di ko téye ba miin ko waaw di ko jëfandikoo waaw loolu tamit dina dimbali ceeb jàngkat ndax waaw xel day waaw day dem ba mu yàgg sa xel mi am ci lu mu dem déglu loola capturer air bi kii la nag baax na dara nekku ci waay nag waaw dara nekku ci ndeysaan ndax bu fekkee ne da nga bëgg am sa air boobu loolu daf lay daal di dimbale pour nga mën ko am waaw da lay dimbale bi ngay dooram njàng dinaa delluwaat ci ginnaaw li daal ñu bëri dalu la waaye da nga ñuy sonal rek waaye doo dem fenn waaw loolu moom dal na ma ba taay dëgg si yàlla dal na ba taay sax waaw daanaka moom mën na maa wax ne jàngkat yi gën a sonn seenum tool ci laa bokk ndeysaan ndax man dama yoroo foo xam ne maanaam jamono ji ñuy répété kër ñoom Baara Diop ndeysaan Baara Diop suñu xaalis ñoom ñëpp ma koo seede boobu ma mosaan dugg di kii damay xaw a poti ko defee gars yi daal may faxas rek daal di tëgane waaye teewut nga gëm rek sama bëgg rek daal nekk ci daanaka ñoo ko daa def fi mu toll ñu ci bari wallaay dëgg la moom bu ma dàqul ma leen ko suñu xaalis mi nag maa ngi koy siyaar sama xarit baax doo xam ne moom lu soppeeku na meloon démb ba tey na mel barke xasaayid yi waaw rawal loolu moom dama ko gisati ko moo tax te seetlu naa ñi koy def ñëpp suñ borom daf leen di dimbale ndax dañuy wax ne waxi noonu da lay may loxo ba fi nga yaakaar ne doo fa yegg sax da nga koy weesu wallaay waaw ba ñi nga xam ne ñoom lañ doon teg loxo di leen aj ca kaw ñoom da ngay mujj di leen geesu ci ginnaaw suñ xale nee naa la maanaam ñu ci bari fi ñu toll nii jamono jii ma toll nii ndeysaan ñu ci bari ñoo xamante si nii maanaam sama njàng neexu leen maanaam dañoo commencé waat maanaam di ñëw di ñëw si waaw moo xam ne kon li ma nekk dëgg rek waaw ma gën cee góorgóorlu ndeysaan ndax loolu sama ab soññ la koo xam ne da laa kontar mujj muy ñëw di ànd ak yow loolu ak sant la waaw loolu mooy àddina dañuy wax ne nit dana jéem dara te sottiwut mu ne bàyyil ma bàyyi yi te jublu ci leneen ba xam danaa ci réussir am déet waaw nit bu nekk ci dëgg da nga koy gunge ci dëgg waaw saa boo jiimee fakka say tànk mujj dem ndax moom dëgg kooku moo koy gunge ba di ko may kattan looloo wér de waaw moo tax kenn ku si nekk boo nekk ci jub nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa sax ci rek te xam ne njëriñ loolu moo lay gunge doo ci deltu ginnaaw mukk ki nga xam ne nag day ñëw ngir fas la fakka sal moom na nga xam ne moom mooy mujje wàññeeku waaw waaye yow moom fa nga jëm rek fa ngay continuer jëm fa waaw ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom tànki kanam rek la mu tànki ginnaaw waaw bëri na ci ñoo xam ne moom soobu woon nañ ci ngir maanaam am koom-koomu àddina am ñoo xam ne nag seen bëgg-bëgg la nga xam ne Sëñ Tuubaa moo leen tànnal boppam def leen ñuy jàngkatu xasida waaw ndax man wóor na ma ne ñii di la aw bokkuñu benn koñ xam naa ne bokkuñu benn koñ waaw te ñàkk bokk benn koñ di moo xam nga war a jógee sa koñ dem beneen koñ boo xam ne du sa koñ heure guddi ñëpp di dallu ngeen dem di répété boo xam ne kenn du la jox ab dërëm mais man mii maa jiite kuréel bi sama kër répété wuñ fa waaw dama ko yóbbu ba mu jege ba mu gën leen a jege ma leen di fekki loolu mooy yaatal gi loolu mooy yaatal gi gis nga njiit loolu rek moom mooy ngëneelam ci ñi mu jiite day seet la gën a woyof mu féetewoo ko ak ñoom waaw suñ dem ba jamono koy siyaar baax ndeysaan loolu la ñuy répété ndeysaan muy def ay xeewal yu bari ndeysaan ndeysaan siyaar soxnaam di lu ñaan Sëñ Tuubaa soxna yaa ma jël ndeysaan doomam la ndeysaan maa ngi koy siyaar baax ndeysaan ndax bu leen neexoon ñu ne kër ga loolu dafa kii waaye nag ndeysaan ngeen sant bu baax yéen saa ngeen répété ñu war a tëdd wallaay ndeysaan waaye nag ñuy jëkkati xasida moom waaw ndax loolu day gunge kër ga boo xoolee daaw ak ren rek di nga xam ne waaw sëñ bi am lu mu ci def am na yokkute waaw loolu kon alhamdulilah rek lañ ciy wax ñoom duñ ci kii barkal la sëñ Muniru Mbay procès ci wàllam njàng mi maanaam lan mooy procès ci wàllam njàngam xasida man nag sama procès ci wàllam njàng maanaam fi mu toll nii bu ma sañoon ay rajo moom mooy li ma gën a ñor fi mu toll ay rajo waaw
yow moom sa bopp. génération bu yomb boo xam ne maa ko moom sama bopp. ak oto boo xam ne maa ko moom sama bopp. waaw moom mooy sama premier projet moom. ndeysaan. ndax ginnaaw demuwaay bi yeneen yu ci toog yu ci tegee. daal ciy tegewaat. daal ciy tegee. waaw. waaye daal oto ay rajo moom mooy première. mooy première mooy priorité bi. waaw ndeysaan yàlla na la ko suñu borom defal. te bu doon jàppandal ak mboolem ku la ko yéene. barke Seexul Xadim loolu tamit li nga wax nag. mën naa ne la mooy mbubam jàngkat. waaw dëgg la ay rajo ak waruwaay. waaw loolu moom jàngkat bu ko am moom mën naa ne la dootum ranke. dëgg la yàlla na ko suñu borom def. te mu doon lu gën barke Seexul Xadim. maa ngi gis sëñ Xadim ñëw xaw ma dañ ko jox ba tax ma du ko jënd. loolu waaw kay loolu yàlla na nu dal ñu ñëpp. waaye mboolem ku ko bëgg di jàngkat yàlla na la yomb barke Seexul Xadim ak mboolem ku ñuy déglu te bëgg ko lool. yàlla na ko suñu borom def. torkal kon fi ne boobu waaw Xaadim ñoo ngi koy ñaanal ci oto boobu. waaw suñu borom musal ko ci cat. amiin ak lépp loo xamante si ni gàllankoor la ci. amiin amiin maa ngi koy gis ko ci tawfeex bu baax a maa ngi baax gis ñu koy publier ak yooyu. ba mu rappal ko. waaw barke xasaay yàlla na ko suñu borom def 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 81 08 loolu la mooy bu mu jokko bi Serigne Mounirou Mbaye jàngkatu xasida moom la ñu daal di dalal muy jàmbaar lool nag te am yar lool ak i teggin yàlla na ko suñu borom sàmm barke Seexul Xadim. waaw tubaarkàlla kon Serigne Mounirou ginnaaw bi nga nekkee ci njàng mi door ci comme fi ñu dooree nekk ci sa waajur sa waajur bu dugal la bërëbu liggéeyukaay nga nekk ci nag te nangu ko jàpp naa ne loolu moo la may li nga am ci métier mi ndax bëri na ci ñoo xam ne tàbbal nañ leen ci liggéey seen waajur tàbbal leen ci ba pare ñu wëlbatuwaat di génnaat waaw demaat ci tànnal seen bopp liggéey ba lañ ci bëggoon a am duñ ko ñu am yow fi ne ndam loolu ndigal moo la ko may waaw léegi xale bi nga xam ne nii dafa jógee ci daara ja wala mu nekk dem ba mat a jàngi métier tànnal boppam métier waajuram tànnal ko métier lan nga koy soññi waaw li ma koy soññi mooy maanaam nit ki moom li ci ëpp solo ginnaaw bu ndigal jàllee li ci ëpp solo moom mooy pas-pas maanaam lépp looy dugg ginnaaw buñ la ko digalee na la ci sag bëgg gën a jiital waaw sag bëgg ndax nit ki lu mu bëggut du ci jariñ ak lu mu mën di doon lu mu rëy maanaam fi mu toll nii boo xëyoon rek ñu tegal la am magasin ngay jaay te maanaam bëggoo ko doo ci mos a lay siir doonte benn mbuusu tàngal nga yor bëgg am ci bëgg di ko jaay day jiitu léegi maanaam nga kawe sa ndeysaan kon nit ki lu mu mën di doon rek nay na ko bëgg ndeysaan bëgg googu daal moom mooy jiitu même bu la ko sa waajur digalee waaw bu la ko sa waajur digalee nga bëgg ko gën ca na yàlla barkeel te taxawul la barke Sëñ Tuubaa dafa am jànkat yoo xam ne bu ñu doog a door danañ am métier nekk ci njàng mi dañuy dem am yàgg nag ñu jël métier ma teg ko nële continuer ci njàng mi te njàng mu wiseegu leen lan moo waral loolu maanaam loolu de li ko waral xanaa maanaam kenn ku ne mooy xool la nga xamante si ni moo dal sa xel waaw nga nekk ci rek Mounirou du ko def waaw man moom mën naa ko bañ a def waaye ka nga xamante si ni xam nga nit lu mu xool ba jublu ca loola loolaa koy jëriñ waaw loolaa koy jëriñ waaw dama jàpp ne bu fekkee ne da nga nekk ci métier suñ borom man loolu la métier mooma waaw nga dugg ci njàngam xasida mi te njàng mi wuy seegu la comme ni ñu koy waxee wuy seegu la waaw jàpp naa ne jomb na nit ki war a bàyyi métier ma di yem ci njàng ma rek bàyyi ji moom wóorul moom waaw waaye nag nit ki lépp loo xamante si ni maanaam bëgg na ko nekk ca lu mu ko jaral rek dana ci am lu ko ëpp waaw lu mu ko jaral rek dana la am lu ko ëpp ndax jàngum xasida jar na lu ëpp bàyyi métier sax waaw jar na lu ko ëpp waaye njàng mi waaye nag farata la liggéey bi farata la gone moom lim maanaam liggéey ak jaamu yàlla la ma jàng xasida yi jaamu yàlla la jërëjëf liggéey nag moom da nga ko war a def moom jërëjëf boo dee xale topp ci toll ci waxtu liggéey jërëjëf da ngay fonk sab liggéey ndeysaan di teel a xëy di guddee wàcc boo amee jàng dem jàngi dem liggéey ndeysaan man nee naa la damay fanaani jàng bu bët set ndeysaan ma continuer dem liggéey waaw boo jógee jàng da ngay dem da ngay xëy waaw loolu dina mooy maye teranga waaw boo ko booleeg jub lay raw nag waaw kon nag yàlla nañu suñ borom saxal ci loolu barke borom Touba ñii nga àndal ñii ay jànkatu xasida lañu waaw
ba pare kenn ku si nekk mi ngi méccam di ci bay waaram. di ci bay waaram waaw. barkalla yal na yàlla fekk si leen ci li ngeen di wut yëpp. amiin suñu Cheikh Ndiaye mii. sëñ Cheikh Ndiaye waaw. am masoo la moom it. ndeysaan. sànc la jógee nii. moom. waaw moom mii. waaw. sànc la jógee. ndeysaan. dama ko woo mu daal di wàcc rek daal di tegu ci télé bi ñu jël ko ci yoon yi. ndeysaan. suñu Cheikh Gaye mii tamit place am la bàyyi mécanicien la. ndeysaan. moom mii di jàmbaar. waaye. oto moom yaakaar naa lu bari xam na ko ci. ndeysaan. suñu aas mi tamit électricien la man ànduma kenn koo xamante si nii maanaam amoo métier. waaw ndeysaan. yàlla moom dogalut ci loolu ci man. loolu daf may ànd rek sa métier nga ànd ak man. ndeysaan. ndax comme man ni may def rek ni laay bëgg. waaw boo ko yorul wala amoo. ñu tuddee jàngkat yu ndaw ndax man jàngkat bu ndaw sax man gisuma ko. waaw ñun tuddee jàngkat. waaw ñun tuddee jàngkat yu ndaw yi bala ñoo egg fi ñeneen ñi yegg dañuy. suñu xayam ngay naan lu 28 19 05 88 628 19 28 19 05 88 628 19 05 Serigne Mounirou Mbaye jàngkatu xasida moom la ñu daal di dalal xam naa danañ ko bàyyiwaat xaw ma na nga rajo sat xaw ma parce que dama bëgg mu saf sàpp ak kii ay xasida. waaw wala xam naa wolofal bu dee tamit ca jeexantal ba lay doon rek nga may ñu sëñ Modou Moustapha wala maam Thierno wala ko mën a doon rek. waaw tubarkàlla boo ci àggee rek nga def mission. waaw incha allah kon bu ko defee ñu bàyyi la rek nga yëkkati war xasida incha allah rabbi. waaw bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmani rahim. wa sallallahu ala sayyidina. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. waa kay jëwriñ ñu ngi lay ziar. waaye ginnaaw ci tar kii bi nga toll loolu léemu gi nga tolloon rek. waaw. sallallahu taala alayhi wa sallam li munsilin asa wa inil yow asa bana khayran yam مكان ما نخاف من سر النقم وهب لنا الأداب والمسايا وكفنا الآفات ورسايا وهب لنا الإرز على تاتي وكفنا الكسل في الأوخات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورايا سا كان داي ولا تعاملنا بالابتلاء وانسل النفع مكان الدر وانسل الخير مكان سر وانسل العلم مكان جهل وانسل الجود مكان البخل وانسل الخنا مكان الفقر وانسل السكر مكان الكفر واسف جميع المسلمين عاجلا ثم قيم خوفا واسنا عاجلا ونجي وافيهم والتوبهم ولا تؤاخذهم بكثر ذنبهم فإنهم وإن أسوك يا لقولة لم يسلكوا بك وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لدفن يزعروا قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى خدا لكنما تلسس الجوائر أمول أخبير الخبائق فلا تواخذهم بما لا ينخزك ولو ينفعك يا لا يا مقلب القلوب خلب قلوبنا عن العيوب واخرنا بكل مسلم ونجنا من سر كل مجرم وجعل جميع المسلمين ترى لنا أقلا فنفع درا جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات سما فيهم خداب وجعل جميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بازديادهم تخاف وجعل جميع العلماء العاملين وجعل جميع عاملين مخلصين
وجعل جميع المخلصين سائدين بلا استقاق وجعل يعقر الكبير وجعل بجاي خير من سوى الأمراض وابل مرخوب والأخراد محمد طبيبنا الأمام المبرئ الأمراض والأسقام وسلم عليه ثم سلما والي مع سياب الكرماء ما أبلى المسؤول في دواي وفي المريض باستشفاء ولنسمع أيضا ساد أولا شفاء وفيدا يا من يروم دف كل داء ودم عليه في مساء وصباح واخلصا تناسبا وفلا بإذن ربنا وجاي المستوى صلى عليه ربنا كمستوى بإذن ربنا مستوى صلى عليه ربنا كمستوى حديث ndeysaan tubaarkàlla lii am na yàq de yàq gi tegu na de ah danga xam jàng déet man kay maa ngi seen ginnaaw ne waaye xam naa ne daal yàq gi tegu na moom waaw yàq gi moom tegu na lool ndax rajas bi moom mën nga ko jàngal ku nekk waaw mën nga ko jàngal ku nekk te xam naa ne li la gën a poussé ci njàng mu dëgg moom sa waajur bokk na ci ndax koo xam ne dafa nekkoon ci njàng moom bu lay déglu ngay jàng la war ci moom la war ci yow mooy nga dëggal ko te koy sellal bu baax rek ndax saa boo jàddee mbooy gi moo xam ne jàdd nga mbooy gi waaw bu dee sama classe nga xam ne moom bu jàddee mbooy gi sa mën ngaa bañ a xam ne jàdd nga mbooy gi sax moom yooyu moom gannaaw waaye ki nga xam ne moom sëñ boo jàddee mu xam ne kii jàdd na waaw boo dëggulu ci njàng mu xam ne da ngay fa ci njàng mi kooku dëgg rek nga mën a def ndeysaan tubarkàlla moo tax njàng mi am na dëggu lool te it yax gi toog na lool macha allah yàlla barkeel te fi nga xam ne fi nga bëgg sa dolli ki nga xam ne moom ngay roy muy sëriñ Xaadim Gueye fi mu yàgg yëpp nga weesu ko ndax yàlla rek mooy maye te nit ki day nekk ci li mu nekk rek waaye xamul fan lay yem yàlla rek moom moo ko xam te ginnaaw ñun amuñu sañ-sañ lu dul ñaan ci yàlla waaw dañuy sañ nañoo ñaan yàlla li ñu bëgg yàlla nag moom mooy def mooy dogal li mu dogal ci ñun waaye la muy dogal yàlla dëpp ak li ñu gënal barke Seexul Xaadim en tout cas rajo si moom bëgguma sax mu gaaw a jeex ndax tubaarkàlla gi waaw macha allah yàlla na yàlla xeeb doole barke Xaadimul Mustafa tubaarkàlla rajo bii nii amul lenn loo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp. waaw li ñu moom daanaka lu ci bari maa ko moomal sama bopp. waaw commencement bi daal laa ciy dal sama xaalis. gis naa waaw. xam nga yàlla noonu nattoo ñun. waaw maanaam eeru suñu xaalis dañ ci xas làggi. waaw. loolu moo tax waaw. daanaka fi ñu toll nii luñ mën di jàngi. day ñibbi si. ndeysaan. waaw moom même boo génne woon air boo xam ne yow yaa ko kéréel sa bopp. soo ko jàngee si base ñu ne sëñ Xaadim kañ la ko jàng. peut-être kàddu gi moom. waaw day ñëw waaw day ñëw loolu daal. bi may roy sëñ Mara Seck soo mosaana ji ma kurti sax kéré sama yëfi bopp sax ñu ne kañ la ko Mara jàng. ab roy ndax roy moom boo xasee ba sa làmmiñ làgg ci rek. waaw day xaw a jafe pour mu dañ. tubarkàlla xam naa ne sopp yaa ngi woote ci suuf ak yooyu yenn saa yi ñu ji ma woote waaye yëf yi du dem. wala nit ki yor sax bu ne jàpp ne dina mën a dem. waaye bu yoree. ñu ci bari dama leen koy leeral danaa ma ligne mën naa woote man leen crédit la. crédit mooy woote téeméer sax boo ko amee woote. téeméer sax boo ko amee woote bokkut ak ligne yi nga xam ne. day jëm 3000 jëm ca kaw nga xam ne da ngay. moo tax ku lu ci waay yor rek di nga mën a tàbbi. yi ma kut tuuti sax. wala da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba mu ñor xaw mu ñu doog a. mu waddal boppam. ngay di tubaarkàlla moom ndax ndax xaw na métti. yore bërëg di tegg bitig yorewuñu ko. fi nga toll daal li nga fa toll la nga fay def. fi ma toll daal li ma mën daal naa ko def. da nga ko ci def. waaw te saa su nekk sax yaa ngi sant ndax xasida yi ngay def nii sant. bis bu amee bis boo xam ne. gan la goo xam ne suñu borom jagleel nañu ko daal lam ci man ak suñu bokk xasida dana luy ay rajo. def lan war a def. ñëpp gaa yëpp ñëw fa. loolu sant la moom daal di feeñal seen yéene. loolu sant la moom loolu daal ci lan toll. waaye daal sëñ Muniru daal moom daal taxawalagut bis daal. taxawal bis moom di woo ñëpp moom defaguñ ko moom. gars yi bëri dañ koy daal def ndax dégg naa am na koom mu ne ci suuf. waaw warkal jël soppi bi
mbokk bi salaamaaleykum rajo Baol Média FM salaamaaleykum salaamaaleykum. bu dee da ngaa jege ab rajo bu dee da ngaa jege ab rajo da ngay sori rajo. salaamaaleykum. waaw. waaw loolu la yenn saa yi nit di la seetaan ci YouTube bi. waaw te fekk YouTube bi daf lay jiitu lu bëree bëri boo ko dee xaar. pour appel bi ñëw ci day xaw a jafe. voilà loolu moo tax waaw. salaamaaleykum. allo Khalil. waaw Mbacke. salaamaaleykum. allo Khalil. waaw maa ngi dégg waaw. maa ngi lay ziar bu baax. maa la koy delloo bu baax kay. yaa ngi jàmm baax. alhamdulilah. ci ren ndongo li ñuy wax Baara Sall mu Baye Cheikh Sall. ndeysaan sëñ Baara bisimilah. ah. waaw bisimilah ñu ngi lay dégg waaw bisimilah Baara. waaw sëñ Mounirou Mbaye laa soxla woon. waaw mi ngi lay dégg maa ngi lay dégg sëñ Baara. sëñ Mounirou Mbaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. jërëjëf sëñ Baara jërëjëf. Baye yaa ngi am jàmm baax. sant naa sëñ Tuubaa bu baax a baax kay. ah maa ngi déglu ci maa cee dugg de. dëgg la dëgg waaye non yow kay def nga li nga war def. wallaay yàlla xam ne xam nga xoolal wallaay sànq la wàcc wallaay. ndeysaan dëgg la de waaw. ana waa Baol Média FM. ñu ngi ci jàmm. sëñ Baara Sall. yéen a jàpp bëri. ndeysaan waaw dañoo am yéene nag. tabarkàlla ndeysaan yàlla na yàlla fay yiw ak yéene barke borom Tuubaa Mbàkke ndeysaan. sunu rakk ju baax. ndeysaan. foo xam ne teg nañu foo xam ne sax àggul. ndeysaan. ak sëñ Basiru tamit ñoo ngi koy ziyaara bu baax. moom ñëwoon na fi bi ñu dalalee sëñ Abdou. waaw ak sëñ Cheikh Sall. ak sëriñ Cheikh Baye Cheikh waaw ñu koy ziyaar bu baax. ñaan sëñ Tuubaa yàggal ko fi. ndeysaan amiin waay ñu koosee ci lu bare. ndeysaan waaw te wéral ay cëram. ndeysaan. barke xasaay bi si Moustapha Sall tamit ñu ngi koy ziyaar suñu rakk bu baax. ndeysaan yàlla ñun ci liggéey bi. ndeysaan. waaw. tabarkàlla. jànkatu xasida yi. waaw man nag comme ni ma la ko waxee ca tijjikaay ba maanaam sama relation bi jànkat xasida yi mooy lu ma wax te man ko. waaw muy topp ci seen ginnaaw di ko aw ak lu mu ci man di doon. lu ma ci man dinaa ko def. ndeysaan. maanaam amuma kenn ak xaar ma yàlla. ndeysaan. waaw. ñëpp nga amal tey boo xamante si ni wax na ma loo xam ne mën naa ko. ndeysaan. dama ca man danaa ko def. danga ko def. Sëñ Tuubaa tax si ñëpp dañ ak saa maa ngi koy ziar baax. ndeysaan. sama xarit la sama doom lay bëggoon naa ñëw ci émission bi waaye xam naa. yow kay xam naa nekk ci xat-xat. waaye moom ma xam-xam ko. bari na dëkk yu bari. ndeysaan. ma ànd ak moom la ma koy jox mu jàng ba tëj jàng yi daal. ndeysaan. ñu def lan man la. yomb na de. waaw bari na ci ba ci programme bi nga xam ne moom la njëkk a fanaane sax bi ñu àndee. waaw dama koo jox mu tasaare jàngee. loolu wóor def la man. waaw kenn ku nekk sa wërsëg man damaa gëmul loo xam damaa gëmul loolu ñuy wax naan. mu rajaxe njàng mi yow nga ñëw. waaw def ma ñëw def la ma man rek. kenn ku nekk sa wërsëg. sarkaal. xale man damaa nekk foo xam ne daanaka. jëlal kii nga jàngee. waaw. asalaamaaleykum. allo waaw. allo sëñ Mourou. waaw sëñ Baara. maa ngi lay ziar kii foofu kër gi joo xam ne. wax nga dëgg waaw. waaw maa ngi lay ziar bu baax sëñ Mourou. maa ngi lay delloo ziar bu baax sëñ Baara Sall. waaw maa ngi nuyu suñu xale moom bu baax a baax. jërëjëf waaw. maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la njàng mi lépp lu bëgg rek yàlla suñu borom defal la ci lu kaw sa njort. amiin barke xasaay. ci barke sëñ Baara yow moom wax dëgg yàlla moom la ma la woo kii rek démb wala li ma la wax fa fan yi rek. wallaay. maanaam da ngay suñu mag ju baax barke sëñ Tuubaa. ndeysaan yaa baax rek sëñ Baara. wax dëgg yàlla de man wax dëgg yàlla moom da ngay sama wàll baax baax. ndeysaan. yàlla na suñu borom defal la yàlla xam ne sama xol daa wax dëgg yàlla ñu ngi la ñaanal suñu borom defal lépp la bëgg ci xëy na yàlla suñu borom defal ci lu ko jot. amiin ndeysaan. yàlla yow moom wax dëgg yàlla yow moom maa ngi wax dëgg yàlla dañuy yàgg macha allah. ndeysaan dëgg la de. suñu xarit. Mbacke. suñu xarit. Mbacke waaw. xam nga wax dëgg yàlla sëñ Mounirou moom wax dëgg yàlla day nekk suñu maanaam suñu waa ji baax. ndeysaan wallaay ndeysaan. dëgg yàlla man moom xanaa maa ngi dama ko. gerte gi ñu àndal. ak suñ waaw xam naa loolu tax ñu mën a ànd ak yow. lu wér waaw lu wér moom. xam naa loolu tax ñu mën a ànd ak yow ndeysaan. ndeysaan. parce que mënoo nekk ci xasida. nekk ci njàngam xasida. doon na jànkatu xasida. ba pare yar gi teggin gi soxla ci yow duñ ko gis ci yow. wallaay ndeysaan. loolu saa boo ko defee. moom na la leer na jàdd nga yoon wi. waaw bëri na ci ñoo xam ne tiitar dana leen xañ lu bëri ci njàngam xasida. loolu bu fekkee ne da ngay nettali waxi jàmbur. da nga ko war a booleeg woyof. ak teey
ak dal ak yar ak teggin wallaay sax boo ko defee nit koo xamul sax dina la yéene alalam dañ la yéene wallaay waaw dina la yéene loo xam ne yow foogee woo ko woon ci moom wallaay moo tax lu la yar mayut du la ko xañ yar mooy lépp teggi lépp teggi lépp waaw man ku fi ñëw bu ñu waxtaanee ci émission bi danañ waxtaan li ma xam ci kàddu yi rafet ma sotti la ko nga xam ne képp ku déglu di nga mën a dégg loolu te doo émission bi nga xam mooy lanu tan moo nu yóbba